histoire biñ leen andiloon tey mi ngi daloon benn waay joo xam ne dañ koo gëmloo woon que ne jabaram dafa ay gaaf taxoon mu bàyyi ko toroxal ko abandonné ko waaye mu mujj cee jële ay regret yu rëy rëy mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool teewlu leen ko ba mu jeex ngeen mën si jëlee ay jàngat yu bëri. histoire bi nag mi ngi amee woon si benn dëkku village si jamono bu yàgg benn waay bu fa nekkoon bu tuddoon Samba bokkoon ci famille bu richoon bu amoon xaalis lool ndax papaam moom moo gënoon a riche ca village ba yëpp waaye papaam dafa gaañu ay at si ginnaaw bàyyee ko ak alalam bi yëpp ndax papaam Samba rek la amoon ci doom waaye Samba malgré alal ju bëri jooju yëpp papaam bàyyi ko teewul liggéeykat la woon jàmbaar la woon ndax papaam dafa amoon benn usine bu mag a mag bu nekkoon ci dëkk ba bu doon def transformation alimentaire Samba jiite woon ko doon ko gérer waaye amoon jom nekkoon ku bëgg liggéeyam nga xam ne sax amul sax temps bu bëri ngir di nekk si dëkk bi daawul sax jaxasoog waa dëkk bi ngir tempsam may ko woon waaye Samba dafa amoon benn xarit boo xam ne xaritu benn bakkanam la woon depuis bañ nekkee xale ba léegi ñooy ànd bu tuddoon Mor nag jànq bi nga xam ne moo daan liggéey ci kër gi moom moo ko jur nga xam ne Mor ci kër gi la yaroo màgg ak Samba ñu dem ba nekk ay xaritu benn bakkan nga xam ne ñoom ñaar ñoo defandoo lépp doonte ne Mor sax ci famille bu pauvre la bokkoon ndax yaayam daf doon liggéeyu mbindaan teewul ki nga xam ne mooy Samba daf ko bëggoon fonk ko waaye jàppe ko comme frère am boo xam ne moom la bokkal nga xam ne sax daf ko joxoon poste te usine papaam bi nga xam ne moom la yoroon doon ko gérer joxoon ko fa poste Mor di fa liggéey doon fa daan dooleem waaye benn bis Samba dafa toogoon xaritam bi nga xam ne mooy Mor ñuy waxtaan ñoom ñaar waaye yaayam daa di ñëw fekk leen fi ñu toog daa di mel ne ku xaw a inquiète ku xaw a jaaxle ci la laajee yaayam mat moo xew waaye yaayam daa di koy xamal ne ko Samba jot na nga takk soxna ndax man maa ngi jëm mag te bëgg na maa gis samay sët balaa may fekk sa papa waaye Samba moom buggul woon dara ci waxtaanu jabar ndax nee na moom pareegul woon pour takk jabar nekkul sax ci xelam noonu la xamale yaayam que ne ko moom pareegul dafa am ay projet yu nekk si kanamam yu mu bëgg a àggale ba pare waaye yaayam xam bi mu xam ne doomam dafa dëgër bopp moo mu waxtaan ak xaritam bi nga xam ne mooy Mor ngir mu convaincre doomam ba mu nangu li nga xam ne moom la bëgg fekk si ko ci bëgg-bëggam waaye Mor promettre ko ne ko dina waxtaan ak moom et que dina nangu li nga xam ne moom la bëgg noonu la yaayam demee waaye xelam daal di dal waaye bu mu demee Mor nag def lépp lu mu mën ngir convaincre Samba mu ut soxna ngir yaayam mën a gis ay sëtam waaye Samba intéressé wul woon si mariage bëggul woon te parewul woon ndax dafa jàppoon ne jigéen yëpp ñoom ñooyam jigéen ñëpp ay trompeuse lañ te xelam dalul ci muy duggaat ci kenn mu koy andilaat yeneen problème wala mu koy ndax Samba ay at ci ginnaaw dafa amoon benn xale bu jigéen bu mu bëgganteeloon lool ñoom ñaar ñu doon dund mbëggeel bu neexoon waaye doon gisante fuñ tollu ba Samba sax jëloon décision ngir takk ko waaye mu mujjee découvrir que ne ndekete xale bu jigéen bi non seulement dafa am jëkkër waaye dem sax ba am ay doom loolu nag brisé woon xolam waaye yàq ko taxoon mu décidé ne dootul joxati confiance am benn jigéen waaye xaritam bi mooy Mor xam gi mu xam li Samba du ak souffrance yi mu dund ci relation boobu taxoon mu defal ko dalal xelam waaye xamal ko ne ko jigéen ñëpp yemuñu am na ñu baax ba tey waaye dat ne ko bul juger jigéen ñëpp ci erreur bu benn jigéen def joxal sens amour peut-être nga trouver loo xam ne dina la doy waaye Samba daal koy xamal ko ne ko dina ci réfléchir dina ci bàyyi xel waaye biñ ci tegee quelques semaines Samba dafa gis benn xale bu jigéen boo xam ne dafa àndoon ak yaayam jóge ca tool ya waaye mu nekkoon xale bu jigéen bu rafetoon bu taaru woon lool bu tuddoon Kumba Samba nag da ko gis rek daa di koy bëgg waaye am cofeel ci moom noonu lañ xamantee ñoom ñaar waaye ñu commencé di gisante lu bëree bëri dem ba miinante waaye ñu commencé di dund mbëggeel gu sincèreoon gu neexoon lool noonu la Samba takkee ki nga xam ne mooy Kumba waaye yaayu Samba kontaanoon trop ci lu doomam ji retrouver enfin koo xam ne bëgg na ko noonu la Samba nekkee ak jabaram joojee ñu doon sëy bu neexoon bëggante woon lool kontaanoon trop ci seen vie couple boobee waaye ñu teg si quelque temps rek Kumba daal di yëg ne dafa ëmb waaye mu kontaan lool annoncé ko Samba waaye Samba tamit amoon mbégte bu rëy noonu la ko Samba annoncé yaayam waaye yaayam kontaanoon lool amoon mbégte moo xam ne foo ko natt rek weesu na ko si noonu la yaayam daal di songee Kumba ngir félicité ko ak mbégte bu rëy bi nga xam moom la am waaye bi mu ko songee rek si la jékki-jékki daal di daan ci suuf daal di faatu ci saase ñoom ñëpp nag ñu daal di choqué muy Samba ak jabaram yëpp ndax xamuñu lan moo war a dal yaayam
yaayam ba mu dee gu gaaw gi mu nekkoon naqar wu rëy ak tiis bu rëy bu daloon seen kaw waaye bu leen bettoon noonu. waaye xaritam bi nga xam ne mooy Mor mi ngi ko doon dalal saa su nekk di nekk si wetam di dalal xelam waaye di ko defal fu mu toll. waaye gaañu yaayam googi quelque temps rek lañ si teg Samba ñu yëgal ko ne ko usine papaam bi nga xam ne moom la yoroon doon ko gérer dafa tàkk ba jeex tàkk. Samba nag commencé jaaxle waaye tiitoon lool ndax comprendre lan moo ko dal ak lan moo xew ba waral lii lépp loolu tegoon ko état de choc waaye mu nekkoon si tristesse bu métti waaye ànd ak naqar yi mu doon dund yëpp xaritam bi nga xam ne moom mooy Mor moom mi ngi nekk si wetam saa su nekk di ko jàppale waaye di ko defal si côté yëpp di ko encourager tamit di ko xamal ko ne ko da nga war a dëgër ngir sa jabar ak sa doom ji nga xam ne moom moo war a juddu. ci noonu la Samba dellu si waatee xelam xam ne mbiri lu muy métti dafa war a dëgër ngir famille wam waaye quelques jours lañ si tegaat rek Samba rëcc ci accident boo xamante ne nii daanaka bu daloon si kawam rek bakkanam fa lay des loolu tiitaloon ko lool waaye taxoon mu ànd ak tiitaan gu rëy nga xam ne dem na ba këram sax di imaginer ni mu rëccee ci faatu ci jour boobu. waaye guddi googu bi mu tëddee mi ngi tiitoon lool waaye di xalaat viwam naka la war a demee ak jabaram ji nga xam ne dafa ëmb doomam ci noonu lañ sentiré xetu saxaar xetu tàkk-tàkk waaye mu daal di jug moog jabar gi ñu gis que ne seen kër gi mi ngi tàkk noonu lañ dawee daal di génn waaye gis kër gi yëpp di tàkk bu metti woon lool noonu la Samba daal di sukkee ci suuf waaye jaaxle doon jooy yu metti ndax ñàkk na lépp lu mu amoon si àddinaam waaye commencé di laaj naan lan moo tax lii yëpp di ko arrivé dernièrement lan moo tax lii yëpp di ko dal noonu la toogee moog jabaram ji di Kumba amuñu fenn fu ñu jëm waaye Mor daal di koy defal daal di koy xamal ne mën na ñëw dëkk ak ñoom ci seen biir kër noonu la àndee ak Mor ñu dem seen kër ak soxnaam waaye ba ñu eggee yaayu Mor nga xam ne moo nekkoon seen jànk ci jamono bu yàgg depuis ay at yu yàgg mu dalal leen defal leen waaye taxaw comme taxawaayu yaay ci moom ndax xam na Samba ñàkk gi mu ñàkk yaayam ni mu ko affecté ak ni mu ko blessé ak perte yi nga xam ne moom la perte ci viwam ñàkk li mu amoon yëpp muy këram ak usine am ni mu ko tristué loolu taxoon mu doon nekk si wetam di ko defal waaye di dalal xelam waaye Samba moom dafa defoon si boppam que ne am na dara lu xew lu anormal am na dara lu nekk ci ginnaaw lii di xew yépp loolu tiitaloon ko lool waaye jaaxaloon ko lool taxoon mu dem waxtaan ci ak yaayu xaritam bi nga xam ne mooy Mor waaye xamal ko ne ko li nekk di leen dal yépp nekkul lu normal am na lu luus lu nekk si ginnaaw waaye yaayu xaritam bi daal di koy conseillé ne ko na def ndànk bu mu gaaw a jël ay décision ci situation yu mel nii ndax tombe moo waral ay gaaf waaye ànd ak lim ko wax lépp Samba moom ba tey xelam dañul ci këne am na lu luus lu nekk si ginnaaw am na lu waral lii lépp waaye guddi googu Samba dafa tëdd di nelaw waaye mu gént yaayam feeñu ko di ko xamal ko ne ko jabaram jii di Kumba moom mooy responsable lépp lu ko dal noonu la ko yaayam xamalee que ne Kumba dafa amee gaaf bu bon bu nekk ci moom waaye bis bu génnul ci moom bu ko dàqul bu ko abandonné wul ba mu am doom musiba bu rëy bu gën a rëy bi mu nekk dana ko dal moom Samba noonu la Samba daal di tiitee ci nelaw yi daal di yeewu waaye jaaxle lool ndax musul xalaat que ne jabaram ji di Kumba moo waral lépp di ko dal moom moo yore gaaf gu bon noonu la yeewee jabaram ji waaye meroon lool commencé di ko xas génnee ko kër gi waaye di ko xamal ko ne ko lépp lu ko dal bépp musiba bu ko dal ndekete moom moo ko waral waaye jabaram ji di Kumba moom comprendre lan moo xew noonu la Kumba commencé di ko laaj lan moo xew et que moom deful dara waaye Samba digluwu ko woon faalewu ko woon noonu la commencé di ko sànni ay yéreem di ko génnee kër gi ci noonu la ko xaritam bi déggee te mooy Mor ak yaayam ñi daal di daw si daal di ñëw ñoom ñaar daal di laaj lan moo xew ci la leen Samba xamalee que ne xamoon na ne lii xew lépp am na ku nekk ci ginnaaw yaayam moo ko feeñu xamal ko ne ko jabaram ji gaaf gu bon moo nekk si moom et que bu continuer di nekk ak moom musiba bu rëy mi ngi dal si kawam waaye xaritam bi Mor ak yaayam daal di koy dalal daat ne ko bu mu génnee jabaram ji ci ay gént rek noonu la ko yaayu Mor daal di koy xëccee ci pet daal di waxtaan ak moom daat ne ko bul jël décision si ay gént yoo gént rek ndax gént yi parfois mën na la wor mën na la wan loo xam ne nekkul dëgg ci noonu la ko digalee ne ko bu xëyee na dem ci seetkat bi xam ne moo nekk ci dëkk bi mu xoolal ko lan moo xew ak lan moo waral lii lépp noonu la Samba daal di dalee waaye déglu ko fas yéene appliqué waxam joojee bi ñu xëyee Samba daal di dem ca seetkat ba nekk ca dëkk ba boobu mu demee seetkat ba xamal ko ne ko jabaram ji dafa am gaaf gu bon moom ak doomam ji nga xam ne moom la ëmb waaye daal di koy xamal ko ne ko gaafam googi moo waral lépp lii dal Samba di ko dal si la ko Samba laajee na ko lan mooy solution bi waaye seetkat bi xamal ko ne ko na ko bàyyi na ko abandonné na génn ci viwam sinon laneen lu gën a garaaw mi ngi ñëw dal ci kawam noonu la Samba daal di gëmee li nga xam ne moom la ko seetkat bu wax jàpp ne jabaram ji moo nekk ci ginnaaw li lépp
noonu la demee ci kër ga daal di koy toroxal génni ko kër ga dàq ko waaye xamal ko ne ko bu mu ko masa jegeeti ci noonu la Kumba daal di jëlee ay bagaasam dem ñibbi waaye doon jooy jooy yu metti lool waaye bu mu demee mu fekk fa papaam jaaxle ci gis gi mu gisaat doomam ci anam bu mel noonu waaye mu laaj ko lan mooy xew ci la ko Kumba expliqué li xew yépp ba papaam daal di koy dalal defal ko xamal ko ne ko lépp dina jàll noonu la jour yi jàllee ba ay semaine jàll ba ay mois sax jàll ki nga xam ne mooy Samba continuer di jéem a defaraat viwam di jéem a liggéey ay liggéeyu sew ngir mën a amaat dara lu mu jugaatee lu mu mën a investir ngir mën a amaat li mu amoon waaye Samba ànd ak liggéey yu bari yu metti yi mu doon def yépp mënul woon am dara mënu woon dajale dara waaye waa dëkk bi yëpp tamit jaaxle ci ñàkk gu metti gi nga xam ne moom la Samba ñàkk ak ni mu meloon ak ni mu amee woon ñoom ñëpp choqué woon waaye naan Kumba lan la war a def ba war a am gaaf gu bon gii ba tax jëkkëram ñàkk lépp lu mu am noonu la waa dëkk bi yëpp commencé di ko daw di ko moytu di ko éviter kenn nanguwuta dugganteeg moom kenn nanguwuta wax ak moom ngir ñëpp jàpp nañ ko ne dafa ay gaaf Kumba doon dundin bu métti ca dëkk ba ak goro sasam boobee ba daa di am doom mu amoon mbégte bu rëy waaye jël bonooru doomam mu nekk priorité am waaye ci jamono boobu moom ki nga xam ne mooy Samba mi ngi dund ba tey li mu doon dundee ba tey dara changé aussi mi ngi nekk si kër xaritam boobee di Mor xaritam bi yor ko waaye xaritam bi commencé di am xaalis bu gaaw lool ndax daf leen xamal que ne dafa dajeeg benn jigéen bu am xaalis waaye jigéen boobu chargé ko ay business am dénk ko ngir mu doxal ko nga xam ne quelques mois lañ ci teg rek mu commencé am xaalis bu bëri ba embauché sax Samba muy liggéey ci moom loolu choqué woon waa dëkk bi yëpp jaaxal leen waaye Samba moom gisu si woon dara lu garaaw waaye dafa sant xaritam bi si lim ko jox liggéey si bërëbam boobu nga xam moom la liggéeyee ngir seetaanu ko benn yoon noonu la Samba commencé di liggéey ci liggéeyam boobee ko xaritam bi jox waaye quelques jours la commencé liggéey rek mu jékki-jékki tànkam bi di metti waaye gonflé di néewi bu doy waar noonu lañ ko gaawee yóbbu ci fajkat bi nga xam ne moo nekk si dëkk bi waaye fajkat bi def lépp lu mu mën waaye teewul tànk bi saa bu xëyee rek day gën a néewi di gën a gonflé Samba nag jaaxle na xamatul lan la war a def nga xam day mujjee tëdd rek mënatul dem fenn mënatul liggéey leen pendant ce temps moom xaritam bi nga xam ne mooy Mor mi ngi gën a réussir si ay business am di gën a réussir ci liggéeyam waaye benn bis jabaram ji nga xam moom la doon sëyal te mooy Kumba di yaay doomam dafa tëdd daal di gént Samba faatu waaye ñu sànni ko si wetu dex bi moom rek moo fa nekkoon nekk fa woon ak kenn si la Kumba daal di yeewoo waaye tiit lool ndax moom mënul dindi ci xelam que ne am na quelque chose lu xew loo xam ne normalul lu nekk ci Samba waaye bi mu yeewoo mu waxtaan ci ak papaam waaye papaam xamal ko ne ko na dem seeti ci Samba ba xam ci lan la nekk noonu la Kumba daal di gaawantoo dem kër xaritu Samba bi nga xam ne mooy Mor ngir xool Samba ci la nekk waaye bu mu demee yaayu Mor la fa fekk yaayu Mor xamal ko ne ko Samba dëkkatu fi ndax Samba dafa jote woon ak doomam ji nga xam ne mooy Mor ay fan ci ginnaaw bañ jàppante si jàppante bu metti Samba daal di génn kër gi mer lool ba tey gisaatuñ ko xamuñu fan la ne Kumba tamit daal di jaaxle ndax xamul Samba fan la war a dem fan la war a nekk noonu la commencé di wër di laaj ci dëkk bi di laaj kum gis laajte ndax gisoo Samba waaye ñëpp ne ñoom gisuñu Samba xamuñu fan la jaar noonu la Kumba daal di ñibbee seen kër jaaxle woon lool waaye tiitoon lool ndax xamul fan la Samba war a nekk waaye bu mu eggee seen kër mu réalisé que ne sac bi nga xam ne moom la yoroon bàyyi na ko kër ñoom Mor bi nga xam ne fa la demoon doon seet Samba noonu la demaatee ci kër ga ngir jëli saagam waaye bu mu demee cette fois yi fekku fa yaayu Mor mu jël saagam waaye bu mu jëlee saagam dafa dégg benn biir bi si biir koo xam ne dafa mel ne day onku te voix bi dafa nuroo trop ak voix Samba noonu la Kumba daal di dawee dugg fi nga xam ne fi la voix bi di jugee waaye mu eggee mu fekk Samba tëdd si lal bi mënut dara sonnoon lool waaye tànk bi gonflé néew yi dem ba commencé sax di yàq Kumba nag daal di choqué ngir état bi nga xam ne moom la fekk jëkkëram ji nga xam ne mooy Samba waaye tiitoon lool noonu la ko jàppalee mu jug mu daal di ko yóbbu waaye quelque temps lañ si teg Mor daal di ñëw ak yaayam waaye bu ñu ñëwee ñu wër ci kër gi yëpp gisuñ Samba ñu daal di jaaxle ndax xamuñu Samba fan la war a dem noonu lañ wëree kër gi yëpp gisuñu ko waaye ñu daal di jaaxle ñoom ñaar ñëpp noonu la Mor daat ne yaayam yaay naka ñu war a def waaye yaayam daat ne ko mënuñu koo bàyyi mu demee noonu il faut que ñu retrouver ko noonu lañ toogee di xalaat ndaka la ñu retrouver Samba ak fan la war a dem waaye fi ñu toogee rek fi lañ jékki-jékki ñoom ñaar daal di mel ne ñoo xam ne dañoo dof commencé di reetaan ay réew yu bizarre ndekete Samba weer yi yëpp dañ koo liggéeyoon ndekete li ko daloon yëpp liggéey la waaye fajkat bi nekk si dëkk bi moom moo ko teggil liggéey boobee nga xam ne xaritam bii di Mor ak yaayam ñoom ñoo ko defoon ndekete Samba ñim nekk doon dundal jàppaleen comme boppam bëgg leen
luñ ko wax mu gëm ko ndekete ñoom ñoo nekk ay noonam ñoom ñoo nekk ci ginnaaw li ko dal yépp lépp mi ngi tàmbalee ay at ci ginnaaw bi nga xamee ne yaayu Mor tamay jànq bi nga xam ne mooy liggéey ci kër gi dafa yëkk ne dafa ëmb te kenn ëmbalu ko kudul ki nga xam ne mooy papay Samba waaye bu mu yëgee nouvelle bi daf ko daal di menacer tëkk ko ne ko bu mu ko mas a siiwal te bu mu ko mas a wax kenn waaye dem ba ne ko sax bis boo ko waxee kenn que ne man may sa bàyyi doom boobaa dama lay rey benn yoon waaye yaayu Mor tamit daal di d'accord waaye daal di koy xamal que ne na ko bàyyi mu continuer di liggéey ci kër gi ba tey ak lu man di xew ci noonu la ko waa ji te mooy paa bi daal di koy accepter les conditions boobu mu continuer di liggéey ci kër ga waaye di yaraale doomam waaye yaayu Mor ji li mu nekk ci kër gi di liggéey yëpp mësta bëgg ki nga xam ne mooy Samba ak yaayam waaye bëtu bëtu mbañeel la leen doon xool saa su nekk rawatina bi nga xamee ne paa bi génn na àddina Samba daal di doon alalu papaam ji yëpp xolom daal di gën a bonati dafa bëgg doomam tamit réussir comme Samba waaye jël ci alal ji nga xam ne alalu papaam la moom tamit waaye munu ko woon siiwal fenn munu ko woon wax fenn tamit mu metti woon ko lool waaye mu daat na nag il faut que mu trouver solution noonu la demee ci benn ñaankat benn gisaanekat ngir mu xoolal ko destin wu doomam ji ndax doomam ji dina riche dina doon quelqu'un ëllëg waaye gisaanekat bi xamal ko ne ko doomam ji ku ñàkk wërsëg la ku nar a pauvre la koo xam ne du am dara ci àddinaam waaye xamal ko ne ko tamit ki nga xam ne mooy Samba moom ku bëri wërsëg la ku yaatu wërsëg la waaye ku bëri woon alal la lool ci àddunaam mère bi nag daa di meroon lool ndax mënul woon nangu benn yoon doomam di suufee wala di ñàkk par rapport ak doomu baayam bi nga xamante ne ni moom la bokkal te xamu ko ci noonu la jëlee doomam ji influencé ko ci ki nga xam ne mooy Samba xamal ko ne ko soo deful effort soo ñëwul ànd ak man kon moom dina jël sa alalu baay bi yépp alors que moomu ko yow kase yow tamit si nga bokk noonu la defee ci xolu doom ji nga xam mooy Mor soxor iñaan waaye def ci moom mbañeel gu rëy jëmale ci ki nga xam ne mooy Samba noonu la Mor àndeek yaayam ñu fas yéenee yàq àddina Samba toroxal ko waaye xañ ko lépp loo xam ne moom la amoon ndekete Mor li muy ree xaritam bi yëpp li mu koy soutenir yëpp li mu koy dalal bu nekkee ci ay problème yëpp ndekete moom ak yaayam ñoom ñoo nekk ci ginnaaw li ko dal yëpp waaye Samba bi mu jëlee décision takk jabar ñu gis ne loolu occasion la ñu gaawantu liggéey ko waaye gëmloo ko ne ko jabaram ji moom moo ay gaaf bu ko defee ñoom ñaar duñ si masa feeñ noonu lañ demee si benn waay boo xam ne dafa amoon xam-xam bu bon xam-xam bu ñuul mu defal leen liggéey bi waaye ki nga xam ne mooy yaayu Samba daa di faatu Samba isinam daa di lakk seen kër daa di tàkk mu commencé nekk si ay problème waaye ñu bëgg li ñuy def gën a yomb liggéey bi gën a jàpp tax ñu daal di koy héberger seen kër ngir Samba am na si ñoom confiance bu mat sëkk waaye gëmloo ko ne ko jabaram ji moom moo ay gaaf ngir gént bi xam ne moom la géntoon gis yaayam kooku nekkul woon yaayam waaye ñoom ñoo yebal kenn koo xam ne day yor jëmmi yaayam gëmloo ko ne mooy yaayam waaye di ko xamal ko ne jabaram ji dafa ay gaaf waaye ñaankat bi Samba demoon tam bi ko maire bi digaloon ngir mu dem fa mu xamal ko jabaram ji dafa ay gaaf kooku tamit moom ak maire bi ñoo complot teg plan ngir bu ñëwee ci moom mu wax ko loolu noonu la Samba tàqalikoo ak jabaram ji waaye ñu daal di profité nag jël destin wu Samba jël bidiwu Samba jox ko doomam ji nga xam mooy Mor loolu moo tax Mor commencé di am alal commencé di réussir si viwam waaye ñu daal dina nag comme que Samba léegi liñ bëggoon ci moom yëpp am nañ ko amatul leen benn njariñ ñu daal di décider nag rey ko mu dee loolu moo taxoon tànk bi doon néewi ba commencé doon yàqu waaye li ñu xamul mooy ki nga xam ne mooy papay Kumba dafa amoon lu nekkoon ci moom ndax moom nit ku baax la woon nit ku sell la woon bi nga xamee ne Kumba jël na Samba ba yóbbu ko këram papaam bi mu ko gisee daf daal di xam directement li nga xam ne moo nekk ci moom noonu la woowee benn boroom xam-xam bu mag bu nekk ci dëkk ba waaye boroom xam-xam bi mu ñëwee mu faj ko dindi li nga xam ne moo nekk ci moom waaye daal di xamal Samba kan moo ko teg kan moo nekkoon ci ginnaaw lii lépp Samba daal di am mbetteel bu rëy a rëy am naqar bu rëy a rëy ndax musu woon xalaat xaritam bi nga xam ne mooy Mor ñoo màggandoo defandoo lépp ak yaayam ji nga xam ne dafa amoon confiance ci moom dinañ ko mës a def lu mel nii waaye mu gënati choqué ti gënati amati lu ko bett bi mu yëgee que ne moom ak xaritam bi nga xam ne mooy Mor ñoo bokk benn papa loolu gënati naqari xolam mu doon jooy yu metti waaye commencé di baalu ki nga xam ne mooy soxnaam te mooy Kumba di ko remercier ci taxaw bi mu ko taxaw ak ni mu ko jàppalee ak ni mu ko génnee ci situation bi nga xam ne moom la nekkoon noonu la ko Kumba baalee jéggal ko ndax xam na ne li mu nekkoon yépp àndul woon ak sagoom tayu ko woon noonu
la ko Samba waatalee que ne dina dabu lépp lu leen weesu woon lépp lu mu ko masoon sibirloo si naqar dana ko soppi bànneex noonu la ñu jubóowee ñoom ñaar waaye ki nga xam ne mooy Samba commencé waat te liggéey ndànk-ndànk di def ay effort waaye di yar doomam nekk ak soxnaam Kumba mu di ko jàppale di ko taxawu ba nga xam ne quelques mois lañ si teg rek Samba amaat alal ju bëri daa di amaat li nga xam ne moom la amoon waaye ci jamono boobu ki nga xam ne mooy Mor ak yaayam moom ñu ngi wër ci dëkk bi dof di reetaan waaye képp kuñ dajeel ku pare ngir déglu leen ñu di la nettali yu bon yi nga xam ne moom lañ def Samba yëpp ak yaayam waa dëkk bi yëpp nag choqué ndax mosu woon xalaat que ne Mor ak yaayam dinañ def lu mel nii mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool waaye ñu jàngee ci histoire bi que ne soxorante iñaanante wala sax liggéeyante du la jariñ dara lu dul delloo la ginnaaw rek Mor ak yaayam temps bi ñu jël yëpp investir ko si nu ñuy yàqee Samba nu ñu koy alagee nu ñu koy yàqalee avenir am bu ko investiroon moom yaayu Mor ci xamal doomam moom mooy kan jëmbat ci moom jom ak fulla ak xol bu rafet yéene ñëpp lu ñu am kon dana mën a defar avenir am dana mën a liggéey weesu fi nga xam ne fi la nekk waaye ñu siy jàngee tamit que ne relation base am mooy confiance ak communication waaye bul xajal kenn dugg seen diggante yéen ñaar ba man di sa wax ay wax yu ñaaw lii moo nekkoon seen histoire tey bu fekkente ne neex na leen bu leen fàtte like vidéo bi ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñu koy njëkk a jot jërë ngeen jëf ba baneen